bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal àq di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala mboolu ñu jéggal di ñëw ak yéen ci suñu séminaire bi nga xamante ni ñu ngi ko fas yéene tàmbali tey jii di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu may ñu nii ñu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim yàlla na may ñu eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. mbokk yi ñu bëgg a ñëw ak yéen ci ab école de formation boo xam ne dafa jëm ci wàllu néegu sëy. ñun ñëpp ñoo bokk xam ne gisandoo ne néegu sëy yi léegi day faral di bari ay problème lool di bari ay jafe-jafe moo tax nag ñu fas yéene taxawal ab école de formation boo xam ne bu ñu ko defee dajale ci ay boromi xam-xam ñuy waxtaan ci li nga xamante ni dafa jëm ci wàllu néegu sëy ñu def ko ay tomb yoo xam ne ay tomb yu fasantikoo la yaakaar naa loolu bu ñu ko dajalee incha allah képp koo xamante ni déglu nga ko dina la jariñ ci biir néegu sëy moo xam sax ki nga xam ne amagul borom kër duggul ci sëy kooku di ko dégloo dina ko jariñ di ñaan borom subhanahu wa taala mu defal ñu ay sëy yu dal ay sëy yu barkeel. thème bi nag tey dañuy fas yéenee ànd ak kenn ci borom xam-xam yooyu ñu leen wax ne ci lañ ñuy ànd ak ñoom di ci ànd ak kenn koo xamante ni macha allah borom xam-xam la muy Seyda Khadija Sarr moom moo ñu fas yéenee waxtaanal ci suñu jotaay tey bi nga xam ne moom la ñuy tàmbalee jotaay bi incha allah. thème bi nga xam moom la ñuy waxtaanee tey mooy lan mooy sëy d'abord ndax mbir kat soo cay dugg war nga xam lan la ba pare loolu dina la yombalal te soo ci duggee nga xam naka nga caa war a taxawee. tey kon thème bu njëkk bi loolu lay doon mooy lan mooy sëy soññ nga xam ne lislaam soññ na ko ci incha allah loolu la ñu Seyda Khadija fas yéene faram fàccal di ko ñaanal borom subhanahu wa taala mu dëgëral kàttanal ko may ko lu xalan jàttam ci waxtaan bi Seyda tafaddali mashkura. alhamdulillahi rabbil alamin alqailu fi muhkami tanzili wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah al-Qurashi thumma al-Madani sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di ziyaar waaye di am mbégte ak kontaante bu baax a baax ngir ñëw ci jotaay bu mel nii bokk ko ak yéen ci nafaraat ci lenn ci suñu diine waaye jàngalante jaamu yàlla bu am solo bi wala fàttali wante jaamu yàlla bu am solo bi te borom bi tabaaraka wa taala moo ne ñu fàttali wante ndéem fàttali dana jëriñ. kon yàlla nañu yàlla may ginnaaw loolu yàlla dëgëral suñuy làmmiñ ba teg ñu ci njub waaye it yàlla may ñu dégg ak topp yàlla may ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy wax ne sami'na wa ata'na bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy def sami'na wa asayna. kon mbokk yi lii di ak jaamu yàlla bu rëy muy sëy. aleykum salaam. lii di jaamu yàlla bu rëy muy sëy mu nekk loo xam ne daanaka ci gàttal rek buñ bëggoon a wax lan mooy sëy mooy jaamu yàlla boo xam ne dafa ànd ak cofeel ànd ak dimbalante yërmande ak jàppalante diisoo muñalante respecté wante loolu mooy sëy ci gàttal. moo tax boo xoolee laaya bi ñu wubbee borom bi tabaaraka wa taala ne wa min ayaatihi nee na bokk na ci kiimtaanam yi moom borom bi tabaaraka wa taala nee na an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan ñu bind ay doomu aadama waaye ci biir doomu aadama yooyu ñu nekk ay peer nekk góor ak jigéen waaye ci biir nekk ak góor ak jigéen boobu lii di sëy
dagan seen biir waaye nag yemul ci sëy ga ngeen sëy te mu doon lu dagan déedéet nee na waaye mu def ci nag lii di ak cofeel muy mbëggeel ak yërmande waaye loolu nag boroom xel yaa koy xam moo tax boo demee ci boroom xam-xam yi dañ lay wax ne baatuk sëy de boo ko bëggoon a wax ci diine ginnaaw ci làkk arab moom mooy peer lépp luy peer rek dañ koy tuddee zawj maanaam ñaari mbir masalan ñaari nit góor ak jigéen dañ koy tuddee peer ñaari peeru dàll dañ koy tuddee peer booy lim 2 4 yooyu yëpp dañ koy tuddee peer kon lépp lu nekk ñaar rek dañ koy tuddee ak peer ci làkk arab waaye boo ñëwee ci sharia nag dañ lay wax ne la benn kóllëre la boo xam ne góor ak jigéen ñoo koy fasante waaye fasante ko seedeloo seen boroom ngir ne ku ne ci ñoom pare na pour jaamu yàlla ci moromam pare na pour dimbalante ak moromam waaye ku ne ci ñoom it mu dagan ko mu bànneexu ci moromam ñu ne ci gàttal loolu mooy sëy kon ndekete sëy boobu nag du caaxaan ndax ak jaamu yàlla la kon mbokk yi moo tax sëy du dagan mukk ci diggante góor ak jigéen lu dul am na ay charte yu teew bi ci njëkk mooy faaw kii kilifa ndaw si d'accord ci sëy bi ngir maye ci biir d'accord boobu it faaw ñaar ñi nga xam ne ñoo pare pour sëy ku ci nekk ci ñoom bëgg na d'accord na kon force amu fa duñ ko defit ci ginnaaw kilifa beneen bi it moom mooy ne faaw ñoom ñaar ñu nekk ñoo xam ne dagan nañu sëy xam ngeen ne am na ñoo xam ne daganul ñu sëy comme ñu mel ni ñaar ñi bokk ndey ak baay wala ñaar ñi bokk baay wala it ka nga xam ne yow dangaa takk rakku ndaw si wala magam jamono ja ngay sëy ak kooku daganul nga sëy ak moom wala ka nga xam ne comme sa doomu jiitle la wala it sa doomu borom kër la kooku it bu fekkente ne mos ngaa sëy ak ka nga xam ne moo baare sa diggante ak moom mu mel ni sa doomu borom kër nga mos a sëy ak papaam takk nañ seen diggante mos ngeen a ànd ci lal dootul dagan nga sëy ak doomam kon faaw mu nekk ñoo xam ne dagan nañu sëy ci biir loolu it faaw ndaw si nekk koo xam ne amul borom kër kon ndaw si faaw mu nekk ku amul borom kër ku góor ki it faaw mu nekk koo xam ne matalul ñeent bu matalee ñeent moom yem na barrage kon du ko romb ci biir loolu it sëy boobu day am ay seede ñaar ba lu ko ëpp waaye dina am ñaari seede yoo xam ne shahidayni al adilayni ñaar ñu jub waaye ñu nekk ay mukallaf nekk it ay jullit ñu ñëw seede ginnaaw loolu it sëy boobu faaw mu am can bi nag amul ab donte nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la gën moom ca sëy la ca ëpp barke mooy la ca gën a néew ak can moo tax boo xoolee yonent bi ba muy soññi ci sëy bokk na ca lam ca wax mooy diine ak jikko dinañ ci ñëw kon can boobu amul àpp la ñuy won ne amul àpp yàlla wax na ko ci Qur'an ne wa axadna ne wa aataytum ihdaahunna qintaara nga jox kenn ci ñoom ku ci joxe woon lu mel ni qintaar boroom xam-xam yi ne qintaar mooy alal gu bari goo xam ne kenn mënu koo xayma mi ne même boo ko joxe woon sax kon loolu day wane ne ak can amul àpp waaye la ca gën a néew nag yonent bi nee na moo ca ëpp barke kon pour sëy bi wér faaw can am si donte nag can bi moom manees nañ ko waxaale comme ni nga xam ne manees nañ ko leb wala mën nañ leb xaaj bi comme ni nga xam ne it ndaw si moom can bi mën na ko baale wala mën na ci baale dara waaye can moom faaw mu am kon ci ginnaaw loolu nag mu mel ni arkaan ya ñëw lu mel ni damay ñaan may nañ leen
kon bi loolu xewee mbokk yi nga gis yoon yi ñu aw yépp kilifa yi ñëw ay kilifa ñoo koy dox ay kilifa ñoo koy wax ay kilifa ñooy toog joxante ay kàddu seedeloo borom bi tabaraka wa taala yéen it ngeen d'accord ci mbir moomu kon loolu la muy wone mooy sëy de du lu ndaw ginnaaw du lu ndaw it du caaxaan du loo xam ne rek ak yére la su ma neexee sol su ma neexee simmi du loo xam ne it àdduna yi kese moo tax waaye ak jaamu yàlla la moo tax mbokk yi benn dafa am ay nit ñu ñëwoon kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk mu génn ñu laajte yonent bi moom nu muy dundee ñu ne leen moom day nit la comme nit ñi rek donte nag am na lu mu wuute ak nit ñi am na lu mu leen ëppalee muy ne yàllaa ko yónni waaye moom de yor na ay soxna yor njaboot day tëdd di nelaw di noppalu ni ñëpp kadalika léeg-léeg mu woor léeg-léeg mu dallu guddi gi dana nelaw dana ci jóg julli kenn ki daa di ne man de ñu daa di ne loolu rek lay def rek kenn ki ne man de dootuma sëy man de duma sëy ndax aw ma jot boobu damay jaamu yàlla keneen ki ne man de dootuma dog damay dëkkee woor keneen ki daa di wax ne man de damay dëkkee julli guddi yépp duma tëdd nelaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ñu nettali ko gaa yi nga xam ne ñoo ko wuutu ci këram moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daa di yéeg minbaram waxul ne ana diw ak diw de kon nga gis xarañte gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am waaye mu daa di wax ne ana ñan ñooy wax ne dootuñu sëy duñu noppalu ci koor duñu it nelawati guddi dañuy fanaanoo julli ne leen man mii de mi yàlla yónni damay sëy am ay soxna am njaboot kon loolu day wane ne ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk kazalika damay woorit di dog di noppalu ay bés waaye damay julli ci guddi gi dama ci noppalu it di tëdd nelaw mu teg ci ne xaman raxiba an sunnati fa laysa minni ku won ginnaaw sama sunna nag ku doyloowul sama sunna nee na kooka bokkul ci man kon sëy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk waaye moom sëy it nekk loo xam ne buñ doon laajte lan mooy àtteem moom mooy ne dagan na lii wone ne dagan na rek moom mooy tudd nañ fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ña ñëwoon ci moom te mu ne leen sëy ci sama sunna la bokk waaye it borom bi tabaraka wa taala wax ci laaya ne dafa bokk ci ay kéemtaanam lii di sëy kon loolu day wane ne sëy moom dagan na ci biir dagan boobu nag borom xam-xam yi am ci ñu ci wax ne dafa war am ñu ci wax ne dañ koo sopp wala ci par ça dépend ci situation nit ki noonu lañ ko taqsimee ñu ne ka nga xam ne dafa war ci moom force la dafa war a sëy mooy ka nga xam ne am na ko yor na ko te it bu toogee du mucc ci njaalo ñu ne kon kooku dafa war a sëy ngir fegu kon nga gis ne ndekete njëriñuk sëy day fegal nit ki ci ñaawteef waaye day fegal nit ki ci mooy borom bi tabaraka wa taala ñu ne nag bëgg nañ ko it ca ka nga xam ne même mën na téye boppam ci njaaloo sax waaye mu dundal lii di sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mu nekk ay wax yu bari waaye ci biir loolu sànq wax nañ fi ne ci gàttal sëy mooy jaamu yàlla bu ne jaamu yàlla mooy la nga xam ne saa su ko nit ki di def tiyaaba la ciy wut kon ñaar ñi booloo ne dañuy boole seen dund ñooñu dañuy jaamu seen boroom ci biir jaamu yàlla boobu nag nan lañ koy defee est-ce que rek lu la neex rek def déedéet kon da ciy boole nag la neex borom bi tabaraka wa taala
kon jaamu yàlla ci dimbalante ci seen diine waaye dimbalante ci seeni mbiru àdduna waaye it ku ne si yéen mën a fegoo ci moromam. xam nga ne tey borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis ne fekk gaa yi ñëw di ko laaj ne ko ya rasulallah dahaba ahlu dusuri bil ujuri yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom alal yi de yóbbu nañ ngeneel yépp ndax ñoom dañuy julli ni ñun dañuy woor ni ñun waaye dañuy génnee azaka te ñun amuñu lu ñu génnee azaka. yonent bi ne leen xanaa du bépp tasbih bu nit def lu mel ni nga wax subhanallah dañ la ciy bindal tiyaaba, alhamdulillah ñu bindal la tiyaaba, la ilaha illallah ñu bindal la tiyaaba, la hawla wala quwwata illa billah ñu bindal la tiyaaba. zikr yooyu ngeen di def dañ leen ciy bindal tiyaaba. mais yemul foofu mu ne leen wa fii bud'i ahadikum sadaqa. mais même ki nga xam ne sax dangaa jote ak sa soxna nga bànneexu ci moom yow moom mu bànneexu si yow nee na dañ leen ciy bindal tiyaaba. mu am ku laaj yonent bi ci saxaaba yi ne ko yati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha xasana. ndax nit ci ñun day bànneexu ba pare ba yëg bànneexam mu ciy am tiyaaba. yonent bi ne ko ndax bu ko defoon ci lu xaraam maanaam bu demoon defi ko feneen foo xam ne daganu ko ndax du ci am bàkkaar mu ne ko kay mu ne ko kadalika bu ko defee ci fu mu ko daganee da ciy am tiyaaba. kon nga gis ne ak jaamu yàlla la. jaamu yàlla la ci ku nekk ci ñoom di bégal moromam di ko wax ju neex waaye it di ko bégal moo xam ci solu la moo xam ci doxalit moo xam ba ci kaf ga ñuy kaf seen biir foo ba ñuy foo di tooñante di néegu sëy moo nekk loo xam ne ak rëy amu fa place. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moo gën ñëpp loolu kenn wérantew ko ne yonent bi moo gën ñëpp képp kuy dox ci kaw suuf yonent bi la gën. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon génn ci mbedd Madina yi di dàkkante wala ci àll Madina bi di dàkkante ak suñu yaa Aïcha ñu dàkkante benn bés mu yéexantalu suñu yaa Aïcha radiyallahu anha raw ko. beneen yoon ba ñu départ rek moom yonent bi daal di vitesse dem ba àgg ne ko haadihi bi tilka tey moom tey maa la raw keroog yaa rawoon tey nag fayu naa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu yaa Aïcha radiyallahu anha benn bés benn xew-xew mos na di am mu bëgg a yërndu mu bëgg seetaan yonent bi sëgg mu taxaw yërndu ba doyal mu wàcc mu ne ko ndax pare nga mu ne ko waaw. loolu nag ci suufeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la waaye ci xam gi mu xam ne lii ak jaamu yàlla la. kon jamono ja nga xam ne yaa ngi bégal sa borom kër wala yaa ngi bégal sa soxna jàppal ne loolu yëpp ay tiyaaba la. kon jàppal ne loolu yëpp ay tiyaaba la moo xam ci wax la ñëw wax ko wax ju neex al kalimatu tayyiba sadaqa nee na wax ju neex ak sarax la. surtout nag boo ko waxee ka nga xam ne yéen a bokk dund yéen a boole seen dund boole jaamu yàlla ne kaay ñu jàppalante dugg aljanna. sëy mooy kaay ñu jàppalante ngir dugg aljanna. kon kaay ñu jàppalante ngir dugg aljanna boobu day ànd ak wax ju neex. te léeg-léeg lay màbbal sëy yi léeg-léeg wax da ciy bokk léeg-léeg sa du doon jëf ci mais léeg-léeg wax. il faut ñu yaraat suñu bopp ci wax moo xam jigéen la moo xam góor la. am na ci ñoo xam ne yow baatug nopp bañ ko géejee dégg ci seen sëy xamuñu kañ la te loolu dafa bokk ci liy dundal sëy. dañuy bëgg di joxe exemple yu bari ci yonent bi. masalan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko mës a laaj kan nga gën a bëgg si nit ñi mu ne Aïcha sama soxna su ndaw si Aïcha moom laa gën a bëgg.
ñu ñëw laaj ko kan nga gën a bëgg ci góor ñi mu ne papaam kon xam nga ne googu mbëggeel foor na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon toog di wax ne ruziqtu xubba Xadija man de dañ maa war sëgale bëgg Xadija kon nga gis même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di doon utiliser genre baat yooyu ñun nag léeg-léeg dañ koy rëy a wax léeg-léeg moom baat yooyu kañ lañ koy wax jamonoy labat ku ciy labat moom wala buy door a sëy si moom je t'aime maa la raw rek ngay dégg waaye bu loolu passé jàpp nañ ne baat yooyu moom jamono ja ñu demee nag ba miinante ku nekk moom miin na kër gi kee dem na ba am njaboot genre baat yooyu dafa war a déedéet ca la war a gën a dund ci kër gi xool sa borom kër rek ba mu xool la rek nga ne ko je t'aime nga ne man de xam naa ne kenn dàquma fi jëkkër la nga xool ko ba mu xool la nga ne ko maa la nopp yaa nopp sa borom kër kon yooyu it ñu bàyyee ko xel parce que yooyu ñooy neexal sëy bi te it manu cee ñàkk ndax jaamu yàlla la saa boo waxee baat yooyu bégal sa borom kër wala moom mu wax ko bégal soxnaam tiyaaba la ciy am te comme fa ñu jëm ëllëg di yomal xiyaam ay tiyaaba moo ñuy jàllale ca kër ga gën kon bu ñu xeeb tiyaaba yooyu waaye it jàppalante ci jaamu yàlla bokk na ci it saa bu heure julli jotee nga ne ko heure julli jot na yow sëñ bi it léeg-léeg nga des ci kër gi rek jiite ko mu julli moom ndaw si it bu mu jàpp ne moom jigéen la rek waruta fàttali jaamu yàlla kay mën na la ko fàttali léeg-léeg it ay yaamu biir jot ngeen waxtaan yéen ñëpp ngeen ànd woorandoo ko wala alxamis ak altine loolu it wax dëgg fa yàlla ci jàppalante ci jaamu yàlla la bokk ndax amaana bu doon ku góor ki def ko ku jigéen ki mën na ko bañ a def wala it ku jigéen ki mën na ko def mais ku góor ki defu ko mais ñoom ñaar buñ ci waxtaanoon heure ndogu ngeen defar seen ndogu bu baax ndogu ba pare toog di waxtaan am na lu muy yokk seen biir ci cofeel waaye tiyaaba ngeen ciy am kon ak sëy jaamu yàlla la waaye jaamu yàlla la boo xam ne it dafa ànd ak lii di almawaddatu wa rahma almawaddatu wax nañ ci lii di cofeel waaye rahma lii di yërmande ñaari way dencante yi dañoo war a yërëmante ku nekk dafa war a yërëm moromam ba ñu jàpp ne da koo ragal moo tax suñu yaay Aïcha radiyallahu anha dañ ko mos a laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana moom lan mooy jikkoom mu ne leen moom de ku ñu yërëm la waaye ku ñu bëgg la ku ñuy jàppale la lu ñu jàpp def ciy jàpp ngir yërëm ñu bu nekkee ci mbiru kër gi mu ngi ci jàpp ak ñun léeg-léeg bu ñu jaxasoo mu ñëw dalal ñu waaye nag bu heure julli jotee nag fu ñu noddee nag day mel ni xamatuñu kon heure jaamu yàlla jot na waaye bu dul loolu it day sekk ak ay nitam di ay soxnaam waaye di njabootam li nga xam ne lépp loo xam ne moom la ñuy jëf ci seen biiru àdduna jàppalante ci ak ñoom moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli nee na ki gën ci yéen de mooy ki gën ci njabootam te man maa leen gën ci njaboot kon maa leen gën kon yonent bi ñu gën waaye it mooy suñu royuwaay comme mooy suñu royuwaay nag fa mu tegoon tànkam ñun nañ fa teg suñuy tànk ngir ñu mën a jàll ci biir yërmande boobu Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu benn waay dafa mos di ñëw si moom di kalaame si soxnaam ñëw fekk Omar ibnul Xattaab soxna si di kaas di aalu Omar ibnul Xattaab ku ko dégg ku ko xam ku ne rek xam ne ku jàmbaar la woon ku amoon fit la ku ñeme woon la waaye ku ñëpp ragaloon la ba Omar ibnul Xattaab bu jaaroon ci yoon wi seytaane day jaar beneen yoon ngir ragal ko
moom Omar ibnul Xataab boobu moom la soxnaam di kaas di aalu. xam ngeen ne lu gaa yi nekk ay jàmbaar nag mais buñ demee ci wetu soxna yi dañuy wàññi dose bi nag xam ne fii nag bërëbu jaamukaayu yàlla la. kii dafa bàyyi ay mbokkam bàyyi ñëppam ngir ñëw boole ak man dund ngir ku ne ci ñun ñaar jaamu yàlla ci moromam kon dama ko war a yërëm. moo tax ci laaya bi borom bi ne mawaddatan wa rahma kon ñaar yi manuta des ginnaaw. lii di mawadda muy cofeel ku ne ci ñoom ñaar faaw mu nopp moromam. loolu moom ala kulli xaalin force la feek sëya nga fa mbëggeel dafa war a am. nopp moom manu caa ñaan ak ko mu mënta doon nag saa boo demee bay sëyal ak koo bëgg. bëggeel moom manuta des ginnaaw. kon moom Omar ibnul Xataab boobu soxna si di aalu waa ji taxaw di xool ba soxna si pare gisul Omar wax mu daal di dëpp di ñibbi. Omar ne ko kaay yow ne woon dañ ma soxla la moo tax ngay ñibbi. mu ne ko dama ñëwoon de ngir kalaabe si sama soxna si yow. ma ñëw fekk sa soxna di wax te waxuloo ba mu pare moo tax ma ne naa dëpp ma nit def muñ comme ni nga muñee. Omar ibnul Xataab ne ko gis nga soxna yi ñooy defar kër yi ñooy toppatoo njaboot ji ñooy togg ñooy fóot ñooy paase ci ñu ñëwee dañuy fekk ñu jagal néegi ba mu jeg te suñu soxlaa suñu bopp yit ci ñoom la ñuy dem ngir faj suñu aajo waa ngir bànneexu moo tax dañ leen a war a muñal. kon dégg nga loolu kon ñaari way dencante yi faaw ñu muñalante. kii di góor dina muñal ndaw si ndax moo ko ëpp doole. bu ko muñalul rek du baax su ko yërëmul it du baax. kon faaw mu yërëm ko waaye moom ndaw si it mu yërëm waaji ndax léeg-léeg da ngay gis ci soxna yi di am borom kër boo xam ne da koo yërëm di ko jàppale di góorgóorlu di sonn ci lu ko neex moom ndaw si jàpp ne waaji rek maa ragal. bari na li muy lor jigéen ñi lu mel noonu bari na torop li muy lor jigéen ñi nekk ak sa waay mu yërëm la yéene la lépp lu baax. bépp façon yërmande du borom kër di am ci soxnaam mu am ko ci yow. loo yëkkati mu jàpp ci lu mu gis ci mbedd mi indi nga jàpp ne sama waay moom def maa ragal wala it jàpp ne lii sama liggéeyu ndey la. léeg-léeg loolu daf ñuy torompe dama ko mérito dong moo tax ma am ko. am na sa morom bu la dàq sëy te amu ko kon la nga am noonu jàppal mu dëgër. sa waay lépp lum la ji ci kollore ci mbëggeel ci yërmande fay ko lu ko raw. te damay faral di wax ne ku ne ci jigéen ñi kër ga nga jóge am na lekk am na naan. daan nañ la solalit boo feebaree ñu faj la. say aajo it daan nañ ci taxaw seen kéem kàttan waaye am na lu fa manqué la tax nga jóge foofu dem feneen. kon loolu moo tax nag nga war a jàppalante ak sa waay. waa léeg-léeg ñun jigéen ñi moom surtout suñu meree moom waa ji moom léeg-léeg dootul jar sa muy nekk ci néeg bi. comme góor la man jigéen laa rek naa ko koñe wax ji du neex booy tëddi sol ay jiin wala tegle yaa ngi xaar mu laal la ba nga yekk ko musiba. kon loolu it mat naa moytu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp jigéen boo xam ne borom këram da koo soxla ci lalam mu bañ borom këram fanaanoo mere ko nee na kooku malaayka yi dañ koy fanaanoo rëbb ba borset. yaani dañ koy fanaanoo ñaanal ak rëbb yàlla ba borset. te rëbb borom bi tabaaraka wa taala mooy dàq la ci yërmandeem. te defe naa ne amul kenn kuy dund bëgg ñu dàq ko ci yërmandeem. yërmande borom bi tabaaraka wa taala. kon mbokk yi ci biir loolu it faaw ñaari way dencante yooyu muñalante ndax bu ñu muñalantewul rek am na ko ëpp doole muy borom kër gi. te defe naa ne
saa su ne ñu ne kaay leen àtte diw ak borom këram amul njëriñ wala saa su ne kilifa yi bàyyi seeni soxla ñëw taaj leen waxal leen loolu it bu yàggee kilifa yooyu dootuñ am seen jot moo tax sëy buñ ko waxee rek ak muña tax ndeysaan suñu benn kilifa daf doon wax ne jinjeer yi ñuy defar ci sëy daf ci am solo ñu laaj ko lu tax mu ne gis nga booy naan jinjeer looy sentir ñu ne ko wex day wex mu ne ci biir wex boobu dañ ciy sentir ne dafa neex ñu ne ko waaw mu ne loolu mooy sëy day neex waaye day naqari day tàng léeg-léeg mu sedd mu ne saa bu tàngee nga daw wala nga yuuxu ne way yaayooy rek nee na bu boobaa yow lañ ca bëggoon ba nga ko ndax muñ am na commencement waaye amul fin te bépp jaamu yàlla pour nga am ci yool am ci ngëneelu borom bi tabaraka wa taala faaw nga muñ amul lu yomb même lekk sax muñ la ndax léeg-léeg ngay lekk mu tàng jër nga ñàkk bay siit boo lekkee ba pare nga sonn te pourtant yow lekk boobu sa intérêt la te nga sonn ci ba maa baalu nag jaamu yàlla ga nga xam ne aljanna nga ci bëgg moo tax su ma juumul suñu yaay Ummu Salama wala jigéen ñi dañ ko yónni si ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñoom góor ñi dañuy dem jihaad di gaañu di am ay gaañu ñii di fa des ñu leen di fajal seen góom yi di leen toppatool seen njaboot bu ñu wanee ginnaaw waaye suñu ñëwee ñu dawal leen toppatoo leen tatagal leen dalal leen masawu leen coono te ñoom bu ñu faatoo ci jihaad boobu ay shuhada la ñuy doon yaani directement aljanna lañ jëm kon ñun moom ana lan mooy suñu jihaad yenente bi ne ko jihaadul mar'a husnu tabaul ne ko seen rafetinu sëy na ngay góorgóorloo ci sa sëy na ngay jàppalante ak sa borom kër nee na loolu mooy jihaadu jigéen moo tax yenente bi wax ci beneen xadis ne saa bu ko jigéen ki julli juróomam woor weeru kooram nee na topp ndigalu borom këram nee na tadxulu min ayi abwaabil jannati sha'at buntu aljanna yëpp lañ koy ubbil na ko duggeel fu la neex ngir la mu def ca sëy boobu ci muñ ak ci góorgóorlu ci jaamu yàlla bu mag boobu kon faaw muñ am ci ku góor ki faaw mu muñal jigéen ndax jigéen léeg-léeg xelam day gàtt lool bari nañ ay pexe mais dañoo gaaw a fàtte moo tax dañuy faral di wax ne ñaari poos lañ yor bu baax bu bënn ak bu bënnul jëf yu baax yi ñu koy dugal ci poos yu bënn yi jëf yu baaxul yi ñu koy dugal jëf yu baax yi ñu koy dugal ci poos yu bënn yi jëf yu baaxul yi ñu koy dugal ci poos yu bënnul yi moo tax saa bu ngeen xuloo mu ne ba nga ma defee lii ba nga ma defee lee fàtte na la nga ko defal yëpp wala mu ne defaloo ma dara ñaata yoon ngeen koy gis koo xam ne waa ji lu mu am indi lu mu liggéey jox ko mais saa bu jotee moom ne ko yow mi nga xam ne defaloo ma dara maa ngi lay muñal lii di la defal lii di la defal lii kon loolu yit ñu bàyyi mooy tundi ko xam ne loolu ci pexey seytaan la bokk bëggul ñaari way dencante yi am jàmm waaye ci biir loolu it faaw ñu yërëmante ginnaaw yërmande yi faaw ñuy diisoo kon ba tey ñu ngi ci définition sëy faaw ñaar ñi nga xam ne ñoo pare pour bokk seen dund ñuy diisoo ak sëy nag jëkkër jaay kilifa ba bu ne kilifa ci néegu sëy jëkkër la ndax borom bi tabaraka wa taala moo wax ne ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa'i bima faddala allahu bihi ba'dakum ala ba'd borom bi tabaraka wa taala moo wax ne góor ñi ñooy kilifay jigéen ñi loolu nag ak ngëneel la bu yàlla def ci ñenn ñi ci kaw ñenn ñi kilifteef googu it du dëgëral baat kese kaay yow lu tax defoo lii déedéet loolu rek du kilifteef gi waaye it ay responsabilité yu diis la yoo xam ne
ku góor ki moo war a dundal ku jigéen ki moo ko war a wodd comme niñ koy waxee moo ko war a dëkkal waaye moo ko war a faj saa bu feebaree ay aajoom it ay soxlaam moo ci war a taxaw kéem kàttanam ca la mu ca man ak la mu ca am nag dëkkal ba it fa mu am fa tolloog dooleem moo tax borom bi ne askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum nee na ngeen leen dëkkal fi ngeen dëkk ci fa ngeen am ci seen kéem kàttan kon ñun jigéen ñi léeg-léeg ñu bàyyi ci côté boobu xel sama morom dañ ko jëlal appartement ma ne man faaw ñu jëlal ma appartement te sama borom kër amu ko fitna la may indil sama morom de armoire am ba 6 battant la te man sama borom kër njëgu 3 battant la am naa muñ ci la ma am doylu def ko muy jaamu yàlla borom bi defal ma ci ay tiyaaba kon ginnaaw bi moo ko war a dëkkalit moo ko war a dëkkoo moom ndaw si it da ko war a dégg ay ndigalam it bàyyi ay tereem feeg ndigalam wuutewul ak ndigalu borom bi tabaraka wa taala feeg bëgg-bëggam wuutewul ak la nga xam ne moom la borom bi santaane feeg ay tereem it wuutewul ak la borom bi tabaraka wa taala tere ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne la ta'ata li maxluqin fii maasiyatil xaaliq nee na duñu topp ak mbindeef ci mooy borom bi tabaraka wa taala kon sa borom kër su bëggee lu wuute ak borom bi ak la borom bi bëgg wala ak santaaneem wala mu wuute ak tereem wala it sa soxna bëgg la wuute ak la borom bi gërëm wala it mu bañ la wuute ak la borom bi tere bu boobaa doo ko ca topp waaye danga koy laaye biir nasiha ko bu jaree nga woowal ko oustaz wala imam wala yaa sayda mu waxtaan ci ak moom mu xam ne lii de diine la waaye doo ko ca topp kon ñaari way dencante yi dañuy bugg di waxtaan seen biir xool nu ñu organiser seen dund saa bu waxtaan di am rek ak réeroo du am saa bu waxtaan di am rek confiance bi day gën a yokku mais cofeel gi it day gën a yokku saa bu ndaw si yégee ne sama borom kër de yëg na sama nekk si kër gi ba tax na lu mu bëgg a daf ma ciy laaj sama xalaat même bu fekkee sama xalaat boobu du ko jël sax mais dina ma ci laaj lañ mooy sa xalaat loolu day yokk cofeel yow ndaw si it lépp looy def am na ci yoo xam ne force dangaa war a laaj sa ndigalu borom kër mais tey bu nekkoon sa alal exemple nga bëgg ci jënd terrain mën nga ko ci laaj xalaatam ngeen diisoo ci donte nag loolu say mbir la mais mën nga ci waxtaan ak moom laaj ko ci xalaatam bu jaree sax nga teg ko ci loxoom mu doxal ko loolu it mën naa ne donte sa alal la mais mën naa ne day gën a yokku cofeel gi nekk seen diggante gën a yokku it communication bi waaye surtout ngeen di diisoo it ci lu jëm ci seen wàllu njaboot seen yarinu njaboot seen njàng njaboot léeg-léeg njaboot ji def bu defee loo xam ne du noonu orienté nga leen bàyyiwuñ fexeel ba kilifa gi ci kër gi yëg ko xamal ko ne lii ak lii di xew na fi day tax moom it mu xam ne yéen a bokk njaboot ji mais bu fekkee yow dangaa àppoo lépp xale yi lu ñu def lu baaxul nga nëbbal leen lu ñu def lu baax nga ne samay doom bu yàggee rek ku ne si yéen day gis boppam kon dee leen diisu di waxtaan kon sëy faaw ñaari way dencante yi di diisoo kon mbokk yi ci biir diisoo boobu ñaari way dencante yi ku ci nekk ci ñoom ñaar nit nga léeg-léeg nga am lu la naqari moo xam mu jóge ci sa morom moo xam mu jóge feneen léeg-léeg sëñ bi wàcc xolam neexut kon yow mi jigéen yaa koy dalal boobu nag nekk lu am solo nekk loo xam ne jigéen bu ne danga koo war a mën jigéen bu ne dangaa war a xarañ ñu joxe ci exemple suñu yaay Xadija radiyallahu anha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jóge woon fii di
xaaru Xiraa di montagne boobu nga xam ne fa la doon toog di weetal boromam. benn bés Jibril fekk ko fa jamono jiñ koy yónni premier message am ñëw njatt ko ne ko jàngal mu ne ko man duma jàng kat mu njattaat ko ne ko jàngal mu ne ko lu may jàng man duma jàng kat ci ñetteelu yoon bi mu ne ko man lan lay jàng mu ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq jàngal sa turu borom bi la bind. léegi moom yonent bi tiitee na foofu daw si bi muy ñëw dugg si kër gi da doon wax ne mu yëgsee si suñu yaa Xadija rek lan la ko doon wax zammiluni dassiruni muur ma man de torox naa man de yàqu naa. suñu yaa Xadija daal di ko taf ci dënnam muur ko ba mu dal. nee na jamono jooju yaramu yonent bi mu ngi lox ba mu dal ndax gis na lu musta gis muy malaayka. bi loolu xewee moom yu Xadija suñu yaa Xadija radiyallahu anha daal di ko wax ne ko yow di yàlla du la toroxal ndax yow dangaa baax ndax yow dangay jokk mbokk dangaa dëggu dangaa jub limal ko ay baaxam. kon loolu dafa warut a ñàkk si jigéen dafa war a xarañ ba saa bu waayam ñëwee rek am na nu mu koy dalale bu jaree woyal sa nga woyal ko. kon loolu jigéen bu ne da koo war a mën. ñu amaat suñu beneen misaal ci suñu yaay Ummu Salama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy doon dem pour dugg Màkka duggam bu njëkk dem ba place boobu tudd Xudaybiya yéeféeri kar leen fa. bi loolu xewee ñu tegante ay charte histoire bu gudd la waaye dañ koy tënk. bi ñu tegee ay charte kon dootu nu mën a dugg Màkka ci at boobu te fekk armaloon nañ ba pare ka armal ba pare nag am na lu la war lu mel ni watoog yooyu mu daal di wax saxaaba yi ne nañu watu dellu Madina. bi mu waxee loolu saxaaba yi ne cell. Umar ibn Xattaab ne ko xanaa du ñun ñoo nekk ci dëgg ñoom ñu nekk ci caaxaan lan moo tax ñoom ñu ñuy wàññi te ñun ñu jëloon suñu décision ba pare. xanaa du yow yaa waxoon ne dinañ dugg Màkka yonent bi ne ko maa waxoon ne dinañ dugg Màkka waaye joxuma leen woon waxuma leen woon ne atu ren kon yàlla da koo dogalu ren waaye nañu wat. saxaaba yi ne ceel bañu ñu ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ngir xër gi ñu xër ci dugg Màkka ndax dëkk bi nga xam ne mooy sa dëkk ñu génnee la fa ay at ñenn ñi ba fa seeni njaboot ak seeni alal kon amoon nañ ñeewantal ci dellu Màkka. yenente bi taxaw gisul kenn réagir mu duggaat ci xayma bi ak kanam bu changé. suñu yaa Ummu Salama daal di ko ne lu xew yow yonent bi mu ne ko ñii ma digal leen te defuñu. daal di wax Ummu Salama li xew. Ummu Salama ne ko génnal nga commencé wat sa bopp buñ la gisee ngay watu dinañ watu. yonent bi génn woo kenn ci saxaaba yi toog na ko wat ma. kooku bi mu ko commencé wat saxaaba yi gis loolu ku ne daal di woo moromam kaay ma wat la après nga wat ma. kon nga gis ne yonent bi amoon na njàkkare waaye kan moo ko ci génne soxna su xarañ soxna su yeewu. kon yeewu it faaw mu am ci sëy surtout ci jigéen waaye kadalika góor. kon léeg-léeg du neex waaye jarul nga koy wan ñi ci biti buñ ko xamee dañ lay toogee ci garam place bi rek. su ma demee fa ñuy naani ataay faaw ma wone foofu ne dama mere sama soxna buy romb faaw ma wone ko ban njëriñ la am. man ndaw si it faaw ma wone ne dama mere ci biir néeg bi ñëw rajaxe kaas yi rajaxe bool yi dóor xale yi fii añ bi ma xorom ko ba mu saf après doo ci am dara. kon la ca gën mooy bu fekkee sax même dañ laa tooñ yaay jigéen suufeelul wàccal la nga doon def nga fexe koo def. boo demee ba gis ne sa waay de dem na ba giif man ngeen ko waxtaanee guddi ndax borom bi noonu wa ja'alna layla libaasa nee na ñu jël guddi def ko mu doon seen sutura.
kon ci biir sutura boobu waxtaanee leen ko seen biir néeg waxtaan leen bu juboo wala yow ku jigéen indil say feemu jigéen sañseel sa sañse guddi sa sañse biir néeg fexeel def néeg bi aljanna bés boo ko defee rek sa waay dana la dabsi bu paree nag nga ne ko la nga defoon démb moom wax dëgg fa yàlla neexuma mu ne la njuumte la woon baal ma mu jeex. bu fekkee loo xam ne dafa jar ngeen toog waxtaan toog leen seen biir ni ngeen waxtaan loolu moo gën a yomb jarul saa bu ngeen jotee waa koñ bi daje fi ne diw ak diw ñooy joteeti wala kilifa yi ñëwati wala képp kuy romb jàdd seetaan kon loolu it mat naa bàyyi xel kon faaw ñaari way dencante ñu am sutura am sag ku ne sagal moromam nag jigéen ki sagal ku góor ki ci li mu am ku góor ki it am na ay sikki yu ne ci ndaw si waaye am na it ay baax yu ne ci moom kon mu sagal ko te yàlla doo nga tax moo tax borom bi ne wala tansawul fadla baynakum saa bu naqaree saa boo gisee lu la naqari ci moom saa boo demee ba mu def la lu la neexul bul fàtte njekk ma doxoon seen diggante bul fàtte ne démb de bu toggee tey mu xorom bul fàtte ne toog bu démb ba saf na góor ki it bu amul tabaski ren ba jëndul yére bul fàtte ne korite jëndoon na wala tabaski daaw jëndoon na kon bu leen fàtte njekki ya nga xam ne doxoon na seen bi diggante waaye it ku ne ci ñoom ñaar day respecté moromam yow mi jigéen sa borom kër yaa koy def kilifa ci kër gi ñëpp jox ko cër waaye bu ko defee sagar ñëpp defal la ko sagar yow yaay tax ba nit ñi fonk ko nang koy fonkee nang koy joxee cër nang koy dawalee bu yegsee nga daw indi ndox may ko mu naan bu wootee nga wuyu daal di ñëw daw ci ay waawam ba nit ñi xam ne diw mii de dafa respecté borom këram kon saa bu loolu amee rek nit ñi ci kër gi dañ koy respecté yow it ku góor soxna si nga indi ci kër gi yow yaay tax ba mu mën a siggi ci kër gi bu fekkee danga ko fee indi doyadal ko ñëpp nanga ko jàppee lan koy jàppee bu fekkee danga ko fee indi ñàkkal ko fi solo ñàkkal ko fi fulla ñàkkal ko fi fayda ñëpp bët boobu ak nanga ko jàppee noonu la ko ñëpp di téye kon yow yaa koy may lii di cër ci kër gi boole ko lépp loo xam ne dañ koy def ci kër gi de bu dee gan la fi bokkul ci famille bi xamal ko ne lii ak lii la ñuy def lépp lu mu war a taxaw fexeel ba ne ko kaay fii fekkee lu ñuy joxe boo amee jox ko ne ko demal joxe bu nit ñi taxawee it même boo amoon lu la mën a naqari ci moom war naasu ko ba dugg sa biir néeg nga ne ko li nga def nii bu ko defati bul doxaleeti nii ak nii ak nii waaye bu ma bëgg nit ñi xam ne maay kilifa kër gi rek tax ma ne naa tàngal naa ko dóor naa ko yuuxu ngir nit ñi mën a xam ne maay kilifa fekk nag yaa ngay doyadal ka nga indi ci biir kër gi te ka nga indi ci biir kër gi la nga mën a am ci moom am na loo mën a am ci moom mënoo ko am ci say mbokk kon kooku yi danga koy respecté waaye danga koy jox cër yaa koy siggil ci kanami moromam kanami mbokkam ak sa kanami mbokk kon ci gàttal mu mel ni loolu mooy sëy waaye sëy nekk loo xam ne buñ xëyoon di ci wax suba ba ngoon mënuñu ko jeexal waaye nag mu mel ni dañuy daal di dugg ci ñaareelu tomb bi te nar koo gàttal balaa ñuy jël temps bi yëpp muy ne soññi gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ci soññi nit ñi yonent bi mosuta deñ di soññi sëy ba tax mu dem sax ba ka nga xam ne day labati ngir rek mbir yi bañ a yomb bañ a jafe mu ne la booy wuti ji soxna mu ne xoolal ka nga xam ne mu ne dañ koy takkee soxna dañ koy wutee ci ñeenti mbir yi ci alal taar askan ak diine mu ne la waaye tànnal borom diine ngir ngeen àndi jaamu seen borom mu waxaatit ne nit bu ñëwee ñaan si leen yéen kilifay jigéen ñi ñaan si leen soxna mu ne nattee leen ko ci ñaar yi ci diine ak jikko
mu ne iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuhu may leen ko saa bu amee diine am jikko may leen ko. kon nga gis ne waxul man tardawna jaybahu, waxul ne ku ngeen gërëm poosam, waxul ne man tardawna sayyaaratahu, waxul ne ku ngeen gërëm otoom wala këram wala askanam. kon nga gis diine la wax ak jikko. loolu yëpp ngir ku ñu gis rek te mu nekk borom diine nekk borom jikko, bu ñu toog di xaar muy wuti ji alal ba am ne fi di célibataire rek nan ko may. borom moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey mu waxaat ne yaa ma'shara shabaab, mu ne leen yéen waxambaane yi, man istataa minkumul baa'ata falyatazawwaj, ni na képp ku am si yéen lu mu mënee yor, lu mu joxe can te mën a yor ci kàttanam, poosamit kenn mënta am lu doy, waaye bu ci njortee ne mën na ci jaamu yàlla rek nee na falyatazawwaj, na denc soxna. nga gis loolu yëpp ngir wàññi célibataire bi, ndax saa bu amee rek, saa bu bëree rek mbedd mi mën na bari caaxaan. xam nga tey waxambaane bu nekkoon si koñ bi du piis xale yu jigéen yi, bés bu demee ba indi soxna ci koñ bi ñemeetu la piis kenn ñemeetu la romb sa ba mu xool ko, wala bu koy xool dina gestu ndax kenn gisuma. kon ak caaxaan wàññeeku na, te sëy nag di dalluwaay di sakina. kon faaw ñu jàppalante ci loolu. beneen bi it moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne mu ne tazawwajul waduuda al waluuda fa inni mukaasirun bikumul umama yawmal qiyaama. nee na takk leen, waaye surtout nag ñi nga xam ne moom yàlla day leen def ñu doon ay ñu mën a am njaboot. mu ne ndax loolu day tax sama xeet ñooy gën a bari ëllëg yawmal qiyaam, day tax sama xeet ëpp ñeneen ñi. waaye moom borom bi ba tey boo demee ci suratul nuur mu wax ne wankihul ayaama minkum was-saalihiina min ibaadikum wa imaa'ikum mu ne in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. mu ne ña amul ci yéen ñu góor ñi kadhalika ak ñu jigéen ñi, nee na ngeen leen may ñu sëy. nee na même seen jaam yeeg seen jéebéer yi ku ngeen gis ci moom ak mbaax rek maye leen ko wala may leen ko mu sëy. mu ne bu fekkente ne ak ñàkk rek ngeen di ragal, nee na yughnihimullahu min fadli, borom bi tabaraka wa taala dina leen woomalalal ci ngeneelam. kon borom bi tabaraka wa taala mooy maye. moo tax da ngay dégg borom xam-xam yi ne ku bëgg a am alal na nga sëy, ndax saa boo takki jee wërsëgu ndaw soos sa loxo lañ koy teg léegi, wala am na ci loo xam ne day jaaree sa loxo boole ak sa bos, njaboot su ñëwee yooyu yëpp war a jaaree sa loxo. kon xéewal ñëw na ci biir it soññi gi lislaam soññi nit ñi ak bëgg ñu takk ci képp ku ko mën nag, waxuñu ku ko mënut. manit buñ ko waxee ci kàttan ak ci am-am, waaye ak ci man koo yorit, surtout bu dee ëpp na kenn ci lu mel ni njub, lu mel ni man leen a yiir mën a doon seeni kilifa. moo tax borom bi ne wankihu ma taaba lakum minan nisaa'i aw fankihu ma taaba lakum minan nisaa'i masna wa sulaasa wa ruba fa in xiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. borom bi ne fankihu na ngeen takk ma taaba lakum ci la nga xam ne moom teey na dagan na ci yéen minan nisaa ci jigéen ñi, moo xam masna moo xam ñaar la. kon nga gis ñaar la njëkki. mu ne ginnaaw benn mën ngaa am ñaar bu la neexee, wala ñett wala ñeent. waaye nag in xiftum alla taadilu, bu ngeen ragalee ne mënoo leen a maandu wala mënoo leen a yor, seen kàttan attanu ko wala seen poos, nee na fa waahidatan, kon na ngeen yem ci kenn, wala it ngeen yem ci ma malakat aymaanukum, la nga xam ne seeni jéebéer lañ te ngeen moom leen, kon ngeen yem ci loolu. kon nga gis lislaam ubbi buntu góor mën a takk ba ñeent.
li ko waral nag mooy na yàlla bindee góor xëj na benn mën na ko bañ a doy te jigéen nit nekk koo xam ne léegi di am ay période yoo xam ne ku góor mën na borom këram mën na ko soxla fekk moom période boobu jàppandiwul. am na ci jigéen ñi ñoo xam ne 9 mois ëmb yëpp dañ koy feebar mënuñu si bal sa léeg-léeg sa hôpital moo leen koy tere. am ci ñoo xam ne it dañooy seen xayb day yàgg lool kii dem ba 15 jours imaginer 15 jours nga nekk ci règle après 15 jours nga nekkaat ko ci règle yëpp kon loolu it kooku day toog rek di ko muñ waaye it après loolu wasin day ñëw su wasine mën na toog 40 jours du ñëpp nekk ci nifaas wala it jamonoy xayb kon loolu yëpp nekk loo xam ne day gaar jigéen. beneen bi it mooy jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi léeg-léeg nag buñ ko waxee jigéen ñi dañuy kaas mais góor ñi bu ñu jëloon ñeent teewul jigéen ñi ñooy ëpp te comme ñun ñëpp dañoo bëgg a jaamu yàlla ñun ñëpp dañoo bëgg a fegu ndax xam nañ ne sëy day fegalaate kon faaw ci góor ñi mu am ci ñoo xam ne danañ am lu ëpp benn am ci ñu ci am lu ëpp ñaar am ci ñu ci am lu ëpp ñett dem ci ñeent nag fala gaar ga teere ku àgg ca ñeent moom sa buntu tëju na lu dul nga defoon li ñuy tuddee istibdaal bu ne istibdaal mooy xanaa yàlla defoon nga tàggoo ak kenn wala kenn ci ñoom faatu nga daal di jëli jiwaat keneen waaye mënoon am lu ëpp ñeent. kon ñu gis ne kon sëy boobu nga xam ne yonent bi daf ñu ci ñaax ci ay ahadis yu bari waaye alquran it ñëw kon mu nekk loo xam ne diine dañu cee soññe bu baax ngir njëriñ ya ca ne ndax day tax ba nit ki mën a fegu ci lu mu gis ci mbedd mi de xam ne am naa lu ko daax sama kër mën a téye boppam waaye day taxit ba nit ki am njaboot te saa bu njaboot ñëwee ñun ñëpp xam nañ ne dafa bokk ci taaru àdduna ci bànneexu àdduna li ñuy tuddee njaboot borom bi ne almaalu wal banuuna ziinatul xayaati dunia nee na alal ak njaboot de mooy taaruk àdduna waaye it lii dig njaboot wala lii dig sëyit bokk ca la nga xam ne day tax ba suñu dundu àdduna mën a gën di ñoŋ waaye mën a gën di mën a wéy ndax saa bu sëy amul nit ñi yokkuwuñ kon dundu gi day daal di gaaw a jeex waaye it lii di sëy day waral nit ki mën a nekk ku yaatu ndax am na ci biir dundam loo xam ne am na ku mu ko bokkal bu ku mu ko bokkal ñëwee njaboot ñëw kon am na ñu mu ko bokkal yaatu ñëw na kon day taxit yow foo gis njaboot ci mbedd mi di leen a mën a toléré xam ne man de am naa njaboot ci biir kër gi kon loolu day dalal suñu dund waaye day neexalit suñu société waaye daf ñuy jàppale ci dund gu dal waaye daf ñuy musalit ci lu xaraam waaye li ci gën a rëy nag te gën cee neex mooy saa bu ko nit ki defee def ko ci ragal yàlla def ko ci ngëm def ko rek te jaamu yàlla kese tax ay ngëneeli kese la ci bugg di am borom bi tabaaraka wa taala ay tiyaaba la ko koy fayee te mën naa doon sababu mu dugg aljanna ëllëg yowmal xiyaam te la nit di am rek loolu moo ca gën a rëy kon sëy ak jaamu yàlla la kon sëy du ne mujarrad aada rek samay morom dañuy sëy ma sëy sëy du mujarradu ma def mariage sañse photo wu après mu jeex te léegi-léegi da ciy bëri surtout jamono ji ñu ne gis si ñoo koo xam ne da ciy dugg tey bu subaa nga laaj ana sëñ ba mu ne delloo naa ko yaayam ak papaam wala ana mu ne dem na ma dem te bokk na ci li koy waral mooy jàpp ne lépp ay bànneex la wala jàpp ne nañ ma xewal rek
moo tax léeg-léeg can yu bari yi sax da ciy joué ndax léeg-léeg ñu jox la 2 millions ba 3 millions can nga laaj ko waajooju lebi ko après seen mariage mu bëgg a fay bor yooyu bëgg laa dundal du ko mën dina am lu manqué bu manqué yooyu commencé nag histoire yi commencé parce que da ngeen a jàppoon ne lépp bànneex la su ko defee balaa yàgg nag 1 an 2 ans 2 mois 3 mois nga ne xaaja firaaku bay ni ba bay nag kon mu nekk lu mat a bàyyee xel kon ñu xam ne sëy du ak noos kese léeg-léeg nag mu neex ba nga ne su ma xamoon teel a sëy léeg-léeg it mu metti waaye bu mettee bul caalit waaye saa su nekk même bale ba ngay bale sa kër sa boo yëkkatee bale sa defal sa xel ak sa xol ne lii may def jaamu yàlla la tiyaaba laa ci am saa boo nekkee sa borom kër defal ne lii jaamu yàlla la tiyaaba laa ci am saa boo koy def sa xol day féex day yomb ci yow borom bi dina la ci defal tawfeex nga boole ci ak ngeneel yang cay am kon ci gàttal loolu moo nekkoon suñu waxtaan lu ci jub ngeen xam ne ci mbaaxu borom bi tabaraka wa taala la lu ci njuumte nag ngeen xam ne ci ñun la ak sheytaan in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu